billahi min alsheytaan alrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. am mbégte lool ci dellu siwaat ci béréb bi fekk fi ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe di waxtaan ci sunu diine, di waxtaan ci wooteeb sëriñ bi. ñu ngi siyaare waa daayira bépp Matlabul Fawzayni, tàmbulee ci jëwriñ ji ba ci ki ci gën a suufe. di leen ndokkeel, di leen ñaan sunu boroom barkeel bépp yëngu bu ñu yëngu. di nuyu bu baax kilifa yi fi teew, di jottali sama nuyoo ak mbokk yi ma àndal, sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Moustapha Bousso. waaye di nuyu bu baax ak di am mbég ci fekk gu mu fekk sunu rakk, sunu jarbaat sëriñ Abdul Qadir Ba. di siyaare mbokk yépp ñi fi teew ci ay kilifa, ay góor, ay jigéen, kilifay bërëb bi di leen nuyu. di ñaan sunu boroom jataay bi nekk jataay bu ñu barkeel, li ñu fi wax doon lu am njariñ ñun ñépp, barkeb sëriñ bi. waxtaane wooteeb sëriñ bi ak lu mu doon, yëfi àdduna la, yëfi gox la, yëfi ñenn la. sëriñ bi wax na ko léegi. waxtaan wi war naa tontu laaj yooyu insha allahu taala. balañ cee sori danañ tàmbuli wax mbokk yi ne sëriñ bi lislaam la fi indi di ko yeesal. kon woote bi du lu yees, du luñ sos, waaye woote bi lislaam bi yàlla joxoon yoon ci yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la. kon melokaan wa lislaam joojee meloon noonu la woote bi mel. woote boobu nag xam nañ ne lu jiitu yàlla di yónni yoon ci yàlla muhammad alayhi salaam ay yonent yu bari jaar nañ fi, waaye kenn ku nekk ak fañ la yónni woon wala ak ñañ la yónni woon. suñu borom nee na wala qad arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi. yoon ci yàlla Nuux maa ko yónni ci ay bokkam. kon risaala googu foofu la yem. day jàng ci alquran wa ilaa thamuuda axaahum saalihan. giruk thamuud maa ci yónni seen mbokk ma saalih. wa ilaa madyana axaahum shuayba. wa ilaa aadin axaahum huuda. kon ku ci nekk ci ñooñu dafa am sa woote fu mu jëmoon. ndax ak nite ak xelum nite foofu la toll woon. bi demee ba mën a dékku woote bi yàlla nag ci la yebal ndaw li mujj te war a daj fépp. mu ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. moom rek lañ ko wax. yónni wuñ la lu dul ci nit ñépp. moo tax ba mu dikkee di woote yaa ayyuhan naasu la doon wax. ña ko jiitu woon lu ñu doon wax yaa qawmi wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum. ndax ci ñooñu lañ ko yónni, kon sëñ tawee su ñooñu. yonent yàlla Muhammad nag dañ ko yónni ci nit ñi ak jinne yi. moo tax yaa ayyuhan naasu loolu la doon woo nit ñi. loolee nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee te xam nañ ne yonent yàlla Muhammad bi mu fi jógee boroom xam-xam yi, nit yàlla yi ñoo doon loolu. ndax làmp bu dul fay la, jum bu dul teg laal suufu la. jum bu dul laal suufu la. saxaaba yee ko jële woon ci moom, tas ko taabi'aan yi aw ko ci ñoom. loolay dox ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. kon woote bi lislaam moo taxit mu teel koo wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilaahi wa bihi nujaddidu. kon lislaam la fi andi. melokaan wi lislaam moom la woote bi mel. moo taxit woote bi li ko lal mooy wane ak tasam war a tasam ci àdduna. du wooteeb aw xeet, du wooteeb barab,
du wooteeb jamono ndax diine la te diine yàllaa ko wàcc ngir nit ak jinne kuy nit rek yaa ngi biir jinne it ñu ngi ci biir woote bi moo tax ngeen gis ne ni ay taalibe yi nit amee noonu la sëriñ bi amoon ay taalibe yi jinne ndax am na ci ñoom ay jullit am na ci ñoom ay yéefar ni mu amee ci jullit ñi ci nit woote boobu nag li gën a firndeel ne woote bu war a jëm fépp la mooy valeur yi ko sëriñ bi lale xëyam yi nga xam ne boo ci delloo boo doon xamle woote bi di wax mooy lan loolu ngay wax li ci njëkk mooy lan mooy woote bi lislaam la boo xam ne tur bi ñu ko tuddee moo njëkk a tàbbal ñëpp mooy almuriduun ñi xam tasawuf dañuy xam ne melokaan baatub murid képp ku mas a wooteel yàlla ñu wuy si la nga ànd ak ñi la woo di sóobu ci yoonu yàlla say taalibe bi ay murid la ñuy tudd sëriñ bi ñëw jël ndigalam mooy jël tur woowu kon am murid la loolu nag kenn ku ci génn yaa ci génn sa bopp waaye kenn génn ci kon doon tur woo xam ne sax kum neex ne man bokkuma ci ñooña kon boo woote bi soxalu ko muridullah la woo ku namm ci yàlla ku bëgg ngërëmul yàlla ku bëgg egg ci yàlla ku bëgg am cër ci yàlla kaay ñu ànd dox kon ci tàmbali bi rek la joxe luy wane ne ñëpp lay woo moom daal na nga ñëw bokk ci gaay yi ndigalam moo doon rabbi asxaabaka bil himma te himma jooju ñëpp liñ ko sant ne ko yaree ci mi ngi ci ku ne himma mi ngi ci ku ne imma an takuna saafila wa imma an takuna aaliya yitte day suuf mbaa mu kaay waaye ñëpp am yitte ñii seen yitte daal suufee adduna gi fi adduna képp leen ñor ci la ñuy xëy di ca gont ñii seen yitte kawe yàlla ñor leen ak ngërëmul yàlla ñu di ci xëy di ca gont yitte ju kawe ci la wootelu ngir ñëpp mën a wuy si ndax bu doon woote boo xam ne it daa am loo xam ne ñan ñëpp mënuñ ko wala du melaw ñëpp kon ñu ne daa am ñu ko jagoo mu daal di ñëw it li tasaaroo woon ci diine mu dajale ko li tasaaroo woon ci diine ndax xam na ni diine ay tur tasaare na leen ay mazahib ci fiq tasaare na leen moom mu ñëw dajale yépp ndax xam na ne képp ku wootal yàlla tegu ci yoon la nga yor lu baax la mu indi yoon woo xam ne daawa jaamia la boo gisee nit ñi di werante naan ab tariixa la ak xaraka la ak daawa la lan la looloo ko waral daa matale daa ëmb yu baax yee jiitu woon yépp daa ëmb yu baax yee jiitu woon yépp firnde ji mooy lan wax na ci biir ay waxam moom sëriñ mi ne buñ may laaj samay sëriñ mooy ñan bu ma kenn askan ci fenn waaye ñu baax ñi fi jiitu ñëpp samay sëriñ lañ masaayix yi sayyiduna al jilaani wa Shaadili maahu Tijaani Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Ash-Shaadili Ahmadu Tijaani ñooy samay sëriñ ndax ñoom laa fekk ñu jaar ci ngir mi xàll ko yaara ci yëkkati ci ma ñëw jaar fañ jaaroon ba àgg fañ àggoon kenn ku ne ci ñoom mu jël ci ñoom bokk na ci liy firnde loolu ndigal yi ñu doon joxe waxoon naa ne digal naa leen fu ngeen fekk ak ñaar jëfut ju baax ju waaju baax dafa jël leen booleeg li ma leen yor li ma leen jox ndax lan daa nuurun ala nuur lay doon mooy koo xam ne tey loo gis ñu bokk ci ab tariixa wala waaju baax dafoon ko boo ko fekkee fenn te muy lu baax di yóbboo ci yàlla sëriñ bi nee na jëlal jariñ booleeg li mu lay jox kon nga mën a jàng xasida di jàng ñaan yépp des di murid loolu waral ci biir tariixa bi wérdu bu ne nekk ci am na ay kilifa ba bi ñuy génn àdduna wérdu xaadir la ñor am ñoo xam ne wérdu Shaadili am ñoo xam ne wérdu Tijaani te ñooñu Sëriñ Tuubaa mooy seen kilifa fiq yi daan na xàjjale ay nit kii na ngir sàngam kii na ngir sàngam moom mu ñëw ne a'immati fil fiqhi Maalikul Ali wa Shaafi'i wal Hanafi wal Hanbali
borom ngir yi fi nekkoon ñooy samay sëriñ ñooy samay imam ci diine ci fiqh kon fu ne laay jariñoo donte dénkoon na taalibe yi ñu tënk ci mazhab Maalik waaye loolu daa am xikma bu ko waral boo nekkee ci barab di wooteel yàlla lu baax la fa nekk nit ña ne ca bu leen xàjjale loolu tekkiwul mukk ne am murit faw daa war doon am Maliki bu dëkkee Sénégal Maliki moo fi not kon àndal ci li fi nekk ndax lu baax la waaye boo demoon meneen réew ifisien wala nangam mazahib ya fa not ndigalu sëriñ bi mooy nga tënk ci mazhab boobu aleykum bil Maliki loolu lay tekki kon ab bunte bu tëj boo xam dañ naa la man kat mënuma ci bokk ndax ngir sàngam laa bokk te tariixa bi daa wax ne faaw ci ngir sàngam ngay bokk déedéet fexe la baax fu lu baax nekk jël jariñoo waaye nag bul wuuteeg mbooloo mi nga dëkkal ci lu baax loolu kon foofu la tàmbalee lal gim lal woote bi ci woote bi ñu ko jiitu woon wax na ci ay mbindam ne tawaali fasaadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami nee na téere sang yu baax yi ma jiitu woon moom laa ñëw di ko yeesal kon téere yi ma bind mu ay xasiida di ay jàngale na ngeen xam ne lu baax la fi jiitu woon laa ñu dajale ak li ma yàlla jox mu boole ko kon soo jàng ay téereem yaa ngi jariñu ci mboolem ñu ko jiitu woon ngeen seetlu it ne fu mu tudde ku baax tuddaale melokaan ñaanal ko ngërëmul yàlla tagg ko yëkkati ko ci biir mi dem ngay fekk loolu lépp di jariñu ñëpp ba ci fii ci Sénégal mag ñu baax ñi fi nekkoon sëriñ bi daf leen a bàyyi woon xel lool di jariñu ci seeni mbind waaye di soññi taalibe yi ngir ñu fonk seeni mbind di leen soññi ci lool Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu nga xam ne li mu liggéeyal lislaam fii ci Afrique gépp lay wax ma wax Sénégal bokk na li yàlla dogal moom Cheikh Omar njëkk sëriñ bi feeñ àdduna ñëw na Mbàkke Bawol di bégle dëkku sëriñ Touba loolu ku dem ci al-Jawaahir wa Durar bu Cheikh Muntaqa Taal da nga ko ci fekk sëriñ Moussa Ka taalif na ci ab téere dëkku Cheikh Omar Mbàkke Bawol yu bari xewte ñooñu bokk na ci ñi mu doon dell ci ñoom am na bu mu mas a seeti menn mbokkam Serigne Mokhtar Penda Sy mu jox ko rimaax bu Cheikh Omar ganale ko ñetti fan ba Serigne bay dellu yër téere ba daal bind aw bay ca kaw téere ba delloo ko sëñ Ousmane sëñ Mokhtar Penda bind ca ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaha cheikhina Omara ku bëgg am ay mbóot yoo xam ne saa yoo xoolee di dolli ko bul tàqali ko téere bii di rimaaha cheikhuna Omar Fouti taalif gis kon woote ñëpp fu lu baax nekk jële naa fa la woote nga dellu ci ay bindam fekk ca muy delloo ci ñoom ñëpp di tudd téere Kunti yi téere Jilaani yi téere Cheikh Ahmad Tijaani yi téere imam Chadali ak ñu baax ñi jiitu woon ñëpp loolu la lay woote bi ci des it xiyam yi ko téye xiyam la yoo xam ne adduna yëpp ko soxla amu ci benn boo xam nañ naa la lii gox sàngama ko moom wala nit sàngam lislaam la joo xam ne mi ngi ko taxawal ci ñetti mbir ba ci njëkk mooy al ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ kan mooy wax ne xam-xam bu am njëriñ dëkk sàngam la dëkk wala xeet sàngam ñoo ko moom alal yàlla jaam yàlla ñoo ko moom woote bi ci xam-xam la ko sëriñ bi la jàngale ni ci ay mbindam wane ne xam-xam moo war a jiitu ci lépp talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima bokk na ci ay waxam sàkku xam-xam nee na farata la joo xam ne jullit bu góor bi ak bu jigéen bi ñépp la war ñépp war wuti xam-xam waxoon na feneen ne kunu maan fil ilmi raaxibiina li wajhi man bihi yuqimu diina kunu maan danaa faral di wax ne
Sëriñ Tuubaa ay baatam nañ koy bàyyi xel amul jotug di wax ab baat boo xam ne jubluwu ko wala awul maana du mottali aw bayit ay waxit na lu mu wax rek moo ko jublu kunu maan yéen ñëpp ñan am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ne xam-xam du seen mbir mbirum ñee la ñu tuddee ñu ay doomi soxna ñi ay doomi leneen jàpp ne jàng daal mbirum ñeen la sëñ bi ne déedéet kunu maan am ñu jàpp ne yëf yi ay góor la jigéen ñi ci kër yi la ñu war a yem xam-xam soxalu leen sëriñ bi ne déedéet kunu maan kon ñëpp lay wax yéen ñëpp laa wax ñi jàpp ne ci lañ ak ñi jàpp ne bokkuñ ci kunu maan fil ilmi raax na ngeen bëgg xam-xam ndax lan ngir jëm yàlla mi nga xam ne mbaarum diine bu taxawee xam-xama ko taxawal li wajhi man bihi yuqiimu diina nee na ci xam-xam rek la yàlla taxawal diine kon foofu dégg ñu ne la diine am na fa te xam-xam amoo fa dañ leen di nax kon wooteeb xam-xam la bi ci xam-xam yi sëriñ bi daa waxoon ndax daa am yu baax yu baaxut bépp bu mën a jariñ nit fii ci àdduna ak ba àllaaxira baax na kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi da caa tegoon ne wa kulli ilmin bi manafia ya fii ak bépp xam-xam bu mën a indil nit ay njariñ loolu mooy lan mbokk yi xam-xam bi indi njariñ mooy doomu aadama yàlla da leen bind ngir ñetti yëf lil xilaafati li xilaafatillahi fi ardi li ibadatihi wala imarati ardi ñett yi moo tax yàlla bind jàmm yooyu nag bu ci nekk xam-xam koy la ku mu amul xam-xam mënu nekk xalifa yàlla mi nga xam ne dara umb ko boo ko bëggee wóotu taxawal diineem da nga xam zahir ak baatin jaamu yàlla it ku xamut mënoo ko ndax yàlla kenn du ko làmbut ci jaamu dundal suuf it li def yàlla def ci suuf ci ay njariñ def ci ay yiw ne yàlla ne na jaam ñi wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l-ardi jamian minhu xam-xama ko génne ba ko julli ñi sàgganee lu mu gis suñuy noonu exploité ko jël ko génne ko di ci noggatu guddeeg bëccëg ñu nekk seeni al toppe bu ñu neexee bu ñu naqaree bari na tey yi réew yi jàmbat réew yi noonu waa nii mënuñ caa dem ak seen bopp ndax lan xam-xam ba ko yore néewut seen loxo sëriñ bi jàngal lañu kullu ilmin bi manaafi'a fii kon moom waxut ne benn xam-xam wala su ko jàng waaye daa bëgg ñu jàng ko ngir yàlla waaye dund ko ngir yàlla def ci li tax yàlla bind dundal ci suuf si wuutu yàlla ci kaw suuf si waaye jaamu yàlla ci ni ko yàlla bëgge ci maanaam yi gën a yaatu mooy lan nekkal yàlla ci kaw suuf ibaada maanaam mu yaatu moom la yor kon gis ngeen ne woote bi wooteeb xam-xam la xam-xam nag amut jinsiya maanaam amut xeet wala askan wu ñu koy dëkkal amut ab génération bu ko moom ci ndaw la gën a jàpp ne waaye ñépp ko soxla mooy leen wooteeb xam-xam la kon fu waay nekk ci àdduna xam-xam soxla nga ko ngir dund ngir sa du si diine mën a leer ngir it nga mën a am ngërëmul yàlla boo ëllëgee ndax yàlla bokk na ci lim gën a bañ ku koy làmbutu bañ ko làmbutu moo tax mu tànn ay yonent jox leeni téere kon bëgg na nit ñi xam bi ci des it lislaam diine xam-xam la doy na rek la koy firndeel iqra mooy kàddu gi njëkk a wàcc jóge ci kaw asamaan ak suuf jokkoo ci di jox ndigal yi ndigal yonent yàlla Muhammad ñëwee jàngal lan lépp waaye nag na nekk bismi rabbi moo tax xam-xam bon du am waaye la nga koy doyee ci lay baaxe maam bone xam-xam wasiila la jumtuwaay la lañ cay def rek mooy baax maam bon chimigo xam-xam yépp niñ ko mën a jariñ ci lu baax jullit bi da ko jàng ngir def ko ci lu baax yéefar bi di ko jàng di ci def lu bon kon jullit ko war a jàng kon ñu bàyyi xel loolu ne wooteeb xam-xam la kon ñëpp te xam-xam ñëpp ko bokk ndax alali yàlla jum jox jaami yàlla yi ñëpp la sant ñu jàngi ba mu ne iqra Muhammad rek kenn amatul sallallahu alayhi wa sallam kenn amatul ngàntul jàng moo taxoon sëñ bi loolu daan wax ku toll ci jàng nañ ko jàngal ndaw luñ ko mos a jox bu doon gone nañ ko yóbbu mu jàngi lan wax nañ ko yóbbu mu jàngi bu njàngee ba noppi nag la war lay topp ci njàng ma ci fexe ba li ne ci saw yaram ne ci say cër ci xam-xam say cër di ko dund nag muy tarbay ba ci war a topp waaye woote bi wooteeb jaamu la jaamu yàlla yi kenn du wax ne dafa am aw xeet yoo xam ne ñoo war a jaamu yàlla wala béréb boo xam ne fa la ñuy jaamu yàlla yontu yàlla Muhammad bokk na ci tànnaanga ji ko yàlla terale ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura diine yi jiitu woon foo jaamoo yàlla fu dul jaamukaay yàlla ba du baax
lislaam nag stade beeg université beeg jabaat jumaa ja ñooyam fu julli jotee fu la fi julli jotee te làpp jullil boo amee ndox baax na boo ko amul dóoral say loxo ci suuf si daal di làpp kon mooy diine joo xam ne wala bal na pour fépp moo tax woote sëriñ bii wala bal na pour fépp amul benn barab buñ ko mënta appliquer diine amul loolu moo tax fi ne bépp àtte boo gis ci tër du doon àtte boo xam dañ naa la bii ñii sàngam dong ko man àtte lislaam day doon loo xam ne fu ne lañ ko mën a jëfandikoo bu dul loolu maanu du ci am ndax day doon loo xam dañ naa la fii lañ ko mën a fekkeen mën a yóbbu te diine yàlla ñépp ko bokk kon kenn waru ci ëpp la mu am xanaa sa yitte ak sa pas-pas kon wooteeb jaamu yàlla ji mu wax ne maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun sëriñ bi ñëw woote yi ci topp yàlla boobu mbooleem li symboliser di jëmmal jaamu yàlla bu joxoon ko yitte ju mag sëpp li gën a rëy ci luy firndeel jaamu yàlla ginnaaw bu baati seere jàllee mooy julli jëf ji woyof na ci kaw de waaye lim ëmb mu rëy maanaam mag mu taxaw di sëgg ak siggi xool benn barab du wax du lekk du naan ndax lan bàyyi xel yàlla mi ko bind loolu ci yàlla soxla moo tax sëriñ bi doon jàngale ne képp koo xam ne julli moo la soxal ba sa yeneen programme yi tegul sa lépp ay jàpp waaye ku yeneen programme soxal ba julli woo sa dara du jàpp man shaghalatu salaatu an al ashyaa intafaa bis salaati bil ashyaa wa man shaghalatu al ashyaa an salaati laa yantafiu bis salaati wala bil ashyaa daan wax ne dee leen julli te di ko jubal daan tàllal loxo mu tedd ba radiyallahu anhu ndax bu ngeen dee julli di ko jubal lépp lu ngeen dëngaloon bu ëllëgee julli gi mën na ko jubal waaye moytu leen di julli di ko dëngal ndax mën naa waral lu ngeen jubaloon bu ëllëgee julli gi dëngal ko te loolu da ci doon leeral wax yonent bi alayhi salaam ji mu waxoon ne yowmal xiyaam li ñu njëkk a lijjanti ci diggante mbiri jàmbeeg seen borom mooy julli bu jagee lépp jag bu jagul dara du jag awwal ma yuxaasabu alayhi al abdu yowmal qiyaamati as-salaa kon wooteeb jaamu yàlla la jaamu yàlla bu ne ci suufu si yàlla bokk na ci loolu li koy firndeel sëriñ bi ci am njàngaleem ba nit ñi sanc ay dëkk di ko wutali tur ak faral di wax kër nàngam yi ci Sénégal bu ñu leen génne woon réew mi dëkk yu bari dana wàññi ko maanaam carte Sénégal dana wéet lool kër nàngam kër dëkk yi tudd kër nàngam ba ci Tambacounda bu ma jëmut kër Tamba la dégg nga sëriñ bi ñëw moom ne Daaru Salaam kër yàlla Daaru Salaam aljanna Daaru Salaam këru mucc kan moo bëggut a mucc kan moo dul jaamu yàlla kan moo bëggut a texe dugg aljanna bu ëllëgee ñëw ne Tuubaa texe garab ëmb xéewal yépp ci aljanna ñëw ne Daarul Alimil Xabiir kër yàlla mi dara umput foofu la tàmbalee woote ne man li may wootee du yëfi nit du yëfi barab du yëfi aw xeet waaye yëfi yàlla la jaam yàlla ya ko bokk xam nga jaam bi dëkk Daaru Salaam tudd Abdourahman kenn ñëw na ko fa génne jaamam yàlla ci kër yàlla waaye man ci doon jàngale waale it nag ne la yow yaa ngi tudd Abdourahman da la tudde dëkkal la Daaru Rahman loola war doon abdan lillahi rahman soo ko deful rek wàcc nga sama ànd loolu bokk na ci lim teel a wane ne woote bi ñépp ko bokk foo mën a jóge tey boo dikkee doo jàppee sa bopp étranger ci dëkk bi ndax luy wane ne bokkoo ci dëkk bi newut ci tur bi bu ci amee rek ab ci dugal moo waral loolu it jar na bàyyi xel baax mbokk yi quartier yi ñuy barab yi Sëriñ Tuubaa moom quartier yi ñu koy def boo ko xatalee rek day mel ni yaa ngi bàyyi woo xel li sëñ bi doon woote moom moo tax loolu yi bokk na ci li ñuy xamee ne sëriñ bi woote bi mu doon wootee pour ñépp la kon ba ci tur ay dëkkam turi njabootam lépp yàlla koy delloo doon ci jàngal wala tawhid yaa ngi tudd jaamu yàlla nekk kër yàlla kon jaamu yàlla dong la war loo def leneen yaa ngi tooñ kon woote la boo xam ne ci kaw jaamu yàlla la tegu waaye it nag bokk na ci xeeb yu ko téye
ndax jaamu yàlla bu ko sëriñ bi wax moom lay tuddee al amalu saalih mu ilmu naafi moo jiitu al amalu saalih tege ci amalu saalih mu daa ëmb ñetti mbir yoo xam lu ci nekk nite ak nite moo ko soxla ba ci njëkk mooy jaamu yàlla ndax jaam bi su nekkatul jaamu yàlla lu mu doon jaamu bakkanam jaamu seytaane nekk matt nekk mbalay ndax kenn ku ne aw lu mu mën a doon ci àdduna liñ koy doyee su ko mëtatul mbalit la maa ko faral di wax micro bii tey jàllale ay wax mooy liggéeyam su ko noppee man di mbalit yëpp nag ci ay sën lañ leen di sànni ba ci mbalitu nit jaam bi noppee mat jaamu yàlla deful yàlla ci kaw suuf ne ci bakkanam bu faatoo jahannam ab sën lay tekki waliyaasu billaah kon mbalit yëpp ci ay sën lañ leen di sànni te mbalit mooy lan mooy loo xam ne lañ koy doyee mënu nit luñ koy doyee jaamu yàlla su ko noppee man doon mbalit kon sëriñ bi woote boobu ci jaamu yàlla boobu la ko teg waaye teg ko nag kii liggéey kasbul xalaal talabul xalaal iltimaasul xalaal noonu la koy tuddee sàkk waaye gis nga ci xerañam du wax rek liggéey waaye sàkku lu lew lay wax ndax du ne liggéey rek bu baax na bokkut mu ñuy wax naan li ngay bëgg lu la koy may dagan na te de mooy li ngay bëgg na nga ko bëggin wu aw yoon doxe ca doxin wu jaar yoon boo ca amee la nga am mën a lew moo tax waxut dem liggéey fàggu lu lew lay wax fàggu lu lew loolu it nag ndax àdduna am na fuñ naa la fii du barabu liggéey àdduna ko soxla ndax lan yàlla ci xikmam daa xool li jaam ñi soxla mu def ko ci biir suuf di ko wàcce ci asamaan ay garab di ko sax yor ko waaye ni nit ñi war koo jël exploité ko tas ko maa ngi wax léegi mbokk ni barab yi ñu nekk tey fii Casamance ak li ko wër bu kilifay réew mi matoon luñ doon def luñ doon Sénégal du jëggaani ab dund barab boo xam ne waxtu wër lu ne mën na faa may waroon nañ ko mën a jariñoo ci def fi loo xam ne lu ñorati du yàqu maa ngi ko wax si Abdou Khadir léegi ne ko Arabie Saoudite la fa gën a cher mooy siwu mango gone gu dëkk fii tey ba waxoon ne ko mango am na foo boo fa demee benn doom bi lañ la ko jaayee dana jege junni du ko gëm mukk ci at kon ñi ngi yàq fi alal joo xam ne mënoon nañ cay jariñu jariñ ci àdduna te xéewaru yàlla goo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk sëriñ bi nag liggéey boobu dañ ci dafa yitte bëgg nit ñi di liggéey di yëngu ndax lan jariñ seen bopp ak jariñ ñeneen ndax comme yàlla daf ci suuf ñun ñoo ko moom waaye nag loolu moom yàlla aju ko ci ngëm ak wet aju ko ci jub ak dëng xam nga lu ko aj nangoo yëngutu ngir jot ajjanaak ak mbaax yooyu moom coobareem ak gëm rek la aju waaye alali àdduna ji moom ñàq la ku ci sonn jox ko akam mu jox la ci sa wàll te it jullit ñi nag xëy na léegi waaye am nay jamono lu bari ci yooyu ñoo ko jiite woon xam-xam yu bari ci yooyu ci seen loxo la déparé tubaab yi gis ko ci ñoom jariñoo ko ba léegi ñoom ñoo ci sunu njiit ñu topp seen ginnaaw xoolal liñ lay wax ci Sénégal koom-koom yi fi nekk ci ay gaz ak ay pétrole ak zircon ak bi ñuy wax waaye fil xaqiiqa lan la ci Sénégal di jariñoo man xaw mu dëgg la xaw mu dëgg bu ma déggee ñu naan lii am yaakaar na 10% la ci Sénégal di moom mbokk yi yàlla jox la xéewal bu dul jeex wàcc ko ci sa suuf ñu ne la téeméer bu ne fukk dong nga ci moom bi ci des beneen waaye moo ñëw jël ko yóbbu ndax lan moo xam loo xamut moo man loo mënul te ay cër yi koy defee ak xel mi yàlla jox la ko loolu gàcce la mbokk yi liggéey bi sëriñ bi woote bu ñu ko joxoon ak xam daf ci li ñu def nit ñi dañuy fekk si fii jàng si ci noonu nu ñuy exploité ay suuf ay mine waaye duñ dem di ko jéggaane ci àll bi wala jëli ay nit ñëw nañu maa ngi koy génne de samay bagage laa koy génnee waaye dama la ci mosal yóbbu la ca des kon sëriñ bi woote liggéey boobu pour àdduna nga xam ne tey foo nekk ci àdduna soxla nga liggéey ngir yàlla ci mbaaxam ak xekkimaam barab bu nekk la fa nekk yor na waa barab yàlla xakim la mbokk yi du jum du wàcc ay nit ci barab te defu fa lu li mën a dundal xam nga luy tax nit di xiif di ko rey di ko lor ñaar ñàkk a liggéey ak séddale bu jaarul yoon ñaar yi moo koy waral bu nit ñi nanguta liggéey moom xiif mën naa rey nit ndax nag yàlla day bind ne leen sonn leen famshu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi
dox leen la wax néew toog leen affaire yi ñëw dox leen kon dem leen jëli njariñ yi jariñoo ko te jariñ ci ñeneen famshu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqi kon loolu yi bokk na ci li ñu war a xam kon liggéey bi sëñ bi woote moo yor adduna fooy mën a nekk am na lu fa nekk loo mën a liggéey Sénégal am na xéewal ci kaw am ko ci biir suuf asamaan si taw di naaj lépp di ay njëriñ waaye mënuñ cee jariñoo dara ndax lan liggéeyu ni ñu war a liggéey kon mel na ne foofu buñ wuy woon wooteeb sëriñ bi ndax jamono ñam tollooloon lañ tollool ci liggéey kenn mënu leen ci woon bokk na ci njàmbaaru sëriñ Tuubaa ak waa këram maam Cerno Ibra Faati radiyallahu anhu Sénégal mas naa toll ci xiif foo xam ne tubaab bi day ñëw ne ko fekk ay moom ay dàggaam boo ko séenee jàpp ne ab dëkk la sàq yi mu defar boo leen daal ne da nga jàpp ne fii ab dëkk la mu lebal leen sàq yu bari ñu tasaare ko ci réew bi ba tey yi fayaguñ ko xoolal bu njëkk nga xam ne buur moo daan def lu mu ñaawle lu mu desal jox sëriñ bi ñëw soppi mbir yi sëriñ si di dimbale buur yi loolu liggéey bi waraloon liggéey boobu ne daa war développé ànd ak jamono ndax wa kullu ilmin bi manaafi'i fi ji mu waxoon kon lépp buy liggéey boobu dañ cay dugg kon wooteeg liggéey la te liggéey barab yépp ko soxla bi ci des it nag liggéey bi du wax ne na doon nangam waaye na dëppoo ngërëmul yàlla na mën a jur njëriñ ci àdduna ak àllaaxira loolu moo tax foo dem man faa liggéey waaye bu fekkoon ne bay leen day am ci nga xam ne bu murid faaw day doon baykat booba dana metti ba doon murid faaw commerçant lay doon day metti waaye yépp lay wax foo nekk rek liggéey lay wax moom talabul xalaal moo xam da nga koy sàkku ci kuude wala ci ministère wala ci mbay wala ci sàmm ak lu mën a doon waaye daal na nekk talabul xalaal kon loolu it dañ ciy xamee ne pour ñëpp la kenn moomu ko bàyyi kenn beneen bi ci topp ci xeem yooyu mooy liggéey it nag déggin bi ci sëriñ bi am mooy dégginu lislaam jaam bi day liggéey waaye du pour denc du pour boppam de dalaa indi nga nekk jaamu yàlla ci kaw suuf wutu yàlla ci jariñ bi lee fi yàlla yi moo tax mu ne liggéey bi di ànd ak xidma al xidma mooy lan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi mbokk yi bu ñu doon tënk xidma mooy lan yaay liggéey sa àll ba moom ko wala lépp lu amal njariñ nga jox ko meneen bindeef te yàlla tax meneen bindeef laa wax nag waxuma nit de kon kooku jëlal ci biir nit ñi sax góor ñeeg jigéen ñi jullit ak ku dul jullit nit mbindeefum yàlla lañ bëgg nga jariñ ko moo tax nga gisoon ci mag ñu baax ñi am ñoo xam ne seen kër am kees loo xam ne ay mbàndi ndox lañ koy def ngir picc yi di ci naan Sëriñ Suwaybu Mbakke radiyallahu anhu bokk na ci ñooñu amoon na kees goo xam ne mbànd yëf la pour ngir picc yi naan rek la di fa ak di fa sotti pepp ñu lekk ndax lan bi islaam noonu na fii kulli kabidin ratbatin ajr dafa nettali xista ne benn waay boo xam ne dafa maroon dem ba àgg ci lu mel nekk siyaan mu da dugg ci biir naan génn romb ab xaj ab këlb muy génn làmmiñ ñu ndax mat waa ji wax ci xelam ne jaay yàlla jii de li ma daloon na ko dal daal di summi bot yi mu soloon duggante siyaan nga tànk ci ndox ñuy jox këlb mu naan yóbbu islaam daan ne waaye ci loolu la ko yàlla jéggale tabal ko aljanna saxaaba yi ne ko ah kon mala yi mën nañ ci am tuyaaba ca la waxe woon ne fii kulli kabidin ratbatin ajr res wuy tooy laa wax loo ci def am tuyaaba kon foofu woote boobu it mooy ndimbal loolu ñëpp mën a jar kon woote la boo xam ne kon ñëpp ko soxla doone ma sëriñ bi kat li muy joxe Bawol la yem wala Kajoor wala wolof ko moom wala naar déedéet mbindeefum yàlla ngay jox ngir yàlla loolu mooy xidma sëriñ bi tabax ci roy àgg ci wax waxin joo xam ne mosuñoo dégg ci histoire ku koy wax àgg na ci wax xam ne bu la nit ne andi te néewoo ko am laa tajaalan jawaaba haati xayra haat bu la nit ni andi te néewoo ko am ndax lan da ngay jaamu yàlla ci moom da ngay joxe yàlla tax waaw koo xam ne day liggéey nag di jaamu yàlla lu mu am bokk koom ñu ko wër kooku ndax daa am barab bu ko moom wala jamono ju ko moom wala xeet bu ko moom bu loolu bu ko nit ñi dund adduna jag li jagati adduna mooy ku numbuta liggéey ak koo xam ne day liggéey am lu bari waaye denc ko fenn du ci jariñu du ci jariñe ba faatu loolu ngeen gis ay tubaab
ñu naa la ba ci dem maa ngi liir ku naan benn kël boo xam ne wax nañ ne ñu ëpp xaalis ci àdduna ci lañ bokk ndax waa ji moo ko benn waaye moo ko may alalam ne ba mu faatoo na ma kël bi doon bàyyee ko ay milliards ab kël bokk yi ci jamono joo xam ne yaa ngi romb ay nit yu xiif boo leen ko séddale woon kël bu am ca ñeneen ñi am ca moo ëpp tuyaaba de waaye bu fekkee ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi xamoo ko sa bëgg-bëgg ci nga yem kon yoon wi wooteeb sëriñ bi wooteeb xitma la te xitma àddunaa ko soxla tubaab yi gëmul yàlla sax ñu ngi koy def ONG yi ngeen dégg yëpp ci buntu xitma la leen wuutaleeg suñu xitma nag moom ñun dañ ci am àdduna am ci yàlla ñoom nag àdduna kese lañ ci am day gis koo xam ne bàyyi na fi ONG boo xam ne alal jul jeex moo cay jógee lii mu jëmee ko ci ay mala baax na ndax dul mala lii mu jëmee ko ci ay caaxaan am na ñoo xam ne ci ay terrain ay nangam lañ ciy defar rek ca la bàyyi alalam ne boo fa jógee nañ ko féetlu foofu waaw yow jullit bi nga xam ne boo fa bàyyee sa alal nag muy meññ di aw yiw di la fekk ci bàmmeel waxtu wu ne kon war ngaa liggéey ba dee ngir mën a am teraanga ju sax ndax bàmmeel sëriñ bi dana wax lu am solo ni ku fa dugg fooyu mbaa nga maw fooyu mooy lan xéewal gu bari nga fa yóbbaale bàyyi nga fi njaboot yar nga leen ci lu baax ñuy def lu baax mu la fay fekk lu mu bari bari doo ci maye doo ci sarax da ngay fas yéene beroog moom rek ndax foofu may xew fa wala defoo dara lu baax bàyyiwoo fi kenn koy defal lu baax boo duggee ci bàmmeel ni mbëtt yi def bu nooree ngay xas def du lekk du naan ba mu tawaat fee nag taw bu may gis bañ ci taxawaat liyaasu billaah léegi nag nit ki kon war naa góorgóorlu fexe bay fooyu te bañ a maw loolu nag boobaa liggéey di xidma yii fi tey àdduna am na ay jàngukaay yu mag ci àdduna te boo demee Égypte jaamiatul Azhar bokk yi gën a mag ëpp doole tasaaroo ci àdduna ñu def xidma daf ay waqfu ñoo ko yore fi ne nga xam ne ay téeméer at seen alal ba tey moo yor daara jooju loolu Sëriñ Tuubaa woote woon na ci fii joxe ba muy woote jumaa ji di laaj ñaar bopp ñaar fukk juróom-ñett aw yoon la doon joxe buñ ci tënku woon barab bu ne luñ soxla mën nañ ko fa am te kenn du sonn kon adduna jëpp mën nañ ko jagal ndax doomu aadama saa yu mbooloo dajee ku ne indi dara ñu mën faa am lu mën a jariñ ñëpp waaye nag li xaw mooy ñenn ñoo xam ne duñ liggéey dara bëgg a dund ci kaw nit ñi ak ñoo xam ne ña ngay liggéey waaye nag seen alal kenn du ci jariñ ñaar ñooñu kenn yoru ci àdduna taxul àdduna jàpp kon wooteeb jaamu yàlla la wooteeb liggéey la waaye wooteeb xidma la beneen bi ci topp wooteeb ay teggin la teggin diggante jaam bi ak boroomam diggante jaam bi ak boppam diggante jaam bi ak moroomi jaamam sëriñ bi tënkoon ko ci baat bu gàtt ne tariqatul adab lan la koo féete kaw yërëm ko ku la féete kaw wormaal ko ku tolloo yoo def ko ni sa bopp doomu aadama yi mbokk yi génn ñett ñi ku la tiim ak koo tiim ak koo tolloo sëñ bi nee na ku la tiim nangul la yàlla dogal ci moom kilifteef ga jox ko ko téye war ma ko sédd ko war ma boo ko tiimee yërëm ko yéer ko ndax yàlla daf nga tiim ko boo tolloo moom def ko ni sa bopp leçon bu gën a gàtt ëpp njëriñ gën a yaatu loolu amul adduna mën naa yor loolu ndax boo doon dox tey rek mën ko appliquer sa bopp jataay boo toog rek ñett ñooñu ñoo fa nekk mun la defal li ma la wax boo génnoon Sénégal foo demee ñooñu ngay fekk ñetti nit ñi ñoo yor adduna mun la amal teggin sa yëpp la jiitu nag amal teggin sa diggante ak sa borom rus ko rusal yàlla moom mi nga xam ne moo la bind kenn fekkiwul li la bàyyi ci adduna it moom bis bu téye woon loxoom ci yow benn seconde nga fóoti boo fi jógee moo la fi jëlee nga mën a ne ci barab di xëtt ndigalam te xam ne mën na la faa fekk wàcce ak dënnu ci sa kaw nga faat mu sutural la war ngaa rus kooku waaye dëgër bopp ba mel ne waa ji nga xam ne bi sa ñëpp laa tere yi bon yi Tuubaa daa dem ci benn dëkk moo tudd dëkk ba ay ni romb ko muy jëfandiku ci yooyu mooy leen bu ngeen demee ne sëriñ ba maa ngi fii ci barab sàngam di xëtt ndigal kon fexe ba yu mel noonu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax loolu la ci am solo bàyyi ko xel lu ci am solo la kon woote la boo xam ne
ñëpp la ëmb ñëpp mënuñu ko waxee. fexe ba li yàlla bëgg muy teggeen yooyu nga am kook ñëpp am kook sa borom ba rusam mooy yàlla. jaam bi su tëjoo ci néeg dugg ci ron lalam sàngoo mbàjj fay làmp bi di déey ay kàddu yàlla nga koy dégg. loolu bu ko nit ki yóbbaale rek kon day yëg ne wéetut. sëñ bi dañu jàngal ne am nit fu mu nekk wéetut ndax lan yàllaa ngi fi dal tiim dina gis. boole na la ñaar ñoo xam ne foo mën a nekk ña nga fa. malaaka yi ngi dégg naa la malaaka yi duñ dugg ci wanag duñ dugg nangam duñ dugg néeg na nangam mooy malaaka yërmaande yi. waaye malaaka yi bind jëfi jàmm yi foo nekk ña nga fa. wanag waag ba nga yore janaba yépp ndax ñoom dara du leen échappé nga doo fi bind. boo lëggee ñu teg leen a iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiba. ku nit ki war na am teggin digg ma boromam baru mooy yàlla. waaye am ko boppam yow nit ndax xam nga ki nga doon. suñu borom bind la bind mbindal yu bari wax ne wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa. waxoon na yàggal ñëpp de waaye lu bari ci la bind yaa ma leen gënal. daan ne li ci kaw suuf tàggat naa ko jox la loo bëgg jëlal jariñ. nit mooy fekk am xar di mbindeef ne moom mu rendi ko togg ko lekk ko am ci teew. teraanga yàlla la ndax yow nag yàlla mi la teral bi ñu teraanga waroo koo rusa mooy ndax lim lay digal ne def la nit ku yàlla teral ngay xotti teraanga jooju def yaramu neen ci mbedd di jëfandikoo loo xam day muur sam xel ba dootoo doon nit di la génn ci ak nit yóbbu la ci mala ak nite loo xam ne nature nangu ko nga sànni ko fële jàppe si bopp mala. loolu ku ne du wéradi xamoo du wéradi mbokk yooyu ay wéradi la yu ñaaw yi ngi dégg ñu ko fi tudd fii ay feebar la yu bon yoo xam ne doomu aadama ji boo mën tegg diggam borom du ko xalaat def ndax yàlla da ko teral teraanga jooju mu war koo fonk war koo naw ba ko gis mu feeñ ci moom. gis nga doomu aadama sax dañuy wax ne Ibrahima Islam daa waxoon ne yàlla daa bëgg bu defee lay jaam bi xéewal buñ la xoolee gis xéewal ga inna allaha yuhibbu ay yara athara ni'matihi ala abdi. maanaam bëggu dafa la xéewal bu bari te ku la gis yërëm la ci ni nga mel ni ngay sol wala nagam ndax lan daa bëgg ngay sant yàlla ci xéewal ju wàcc ci yow. waaw ndax kooku bu xamoon boppam dana fekk lu ko yàlla weesale jël yooyu teg ko ci kanamam moom muy naw yooyu. bokk na ci sunu doye di ku ci naw sa bopp sax léegi loolu ngay wax diw gaynde la gaynde mbokk yi lu mu doy rëy lu mu màgg-màgg nit a ko yilif nit a koy jël di ko jariñoo. ñi naan di coof la aw jën bu ñuy lakk di ko lekk yooyu ci doye di nit ak ñàkki teggin digg ma boppam la bokk. nit di ko war a weesu. sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu da doon yar nit ñi ngir ñu weesale seen bopp yooyu kon ci manqué la bokk. nga wàccee sa bopp daf bopp mala mi nga xam ne bu amee aajo moom ngay jël jariñoo ko te yàlla di ci dala ci fay aw yiw. kon teggin yooyu diggante ñett ñooñu digganteeg sa borom sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg mbindeefi yàlla yi loolu fan moo ko soxlawul jan jamono jan barab ñen nit ñoo ko soxlawul. lu yàqu ci àdduna ñàkki teggin moo ko yàqu foofu. doo warmaal ki mu war a warmaal doo warmaal sa kilifa Sëriñ Tuubaa ni mu doon yare nit ñi waxuma la war ma waaye sa kilifa sax cër bi mu am ci yow sañoo koo gàntu. mësta noonu kuy sàllalu ni dégg ngeen li mu waxoon sëriñ boobu muy sa nijaay ngi di ko sàllalu te bëgg sa nijaay nga ne sama nijaay bàyyi nga ne sama bàyyi yaay nga ne sama yaay. te ñun yàlla dimbali ñu xeet yi africain yi dañoo bokk ci seen yu leen baax yàlla baaxee warmal nit ci seen relation am nañ ay tur yoo xam ne ñoo ko créé doo ko fekk ci beneen xeet. masalan dama koy faral di wax yumbaañ lu mu bokk ak yow waaye bañ nga sàllal ko ñu créé ko aw tur ndax it nag lu ma ta bàyyi xel la ëllëg mën na laa jurul soxna bu fekkoon nga doon ko sàggane di ko sàllalu bu ko neexee takk sa biir ñu ñëw na yumpaañ ndax soxna suñu yaay la bàjjan
tur yooyu yëpp sëriñ bi daan bëgg bu ngeen seetloo ci ay mbindam kenn ku nekk ci lam seqoon yow bu lay woo wala mu lay bind bataaxel tur woowu lay jiital kon mi ngi sàmm teggin yi war a dox diggante nit ñi ci kenn ku ne lam doon yàlla jox ko mu nangu ko jox loolu mooy jagal àdduna. beneen bi ci des ci xeem yooyu mooy sëriñ bi li mu tabax yoon yi mooy nit du fiy dem nii xalal boppam aw yoon di wéy daa war a am royukaay dégg nga am njiit teg ko ci kanamam di ko roy koo xam ne sëriñ bi wax nañu mel yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. xam nga nit du fétal yàlla daa yebal ay yonent jox leen i téere ba yonent yi jeexee ay boroomi xam-xam ay nit yàlla ñoo wuutu yonent yi kon doomu aadama bu ñàkkee kilifa ni ko Sufyaan ki waxee seytaane di kilifa saa bu ñàkkee kilifa rek seytaane di kilifa fu mu ko ñàkkee rek seytaane koy doon moo tax ñi féeteerlu ci mbooy gi lañuy jaar adduna yi nag ñoo soxla lu nosu. Sénégal loo ngi seetlu bu jafe-jafe amee crise am nguur yi daal di songu sëriñ si wax nit ñi daal loolu réew mu ko am ci àdduna say mbir day jàpp waaye koo xam ne kenn mënu la téye ay gone yoo xam ne kenn yëfu leen suñ melee lu neex def moom réew du jàpp ndax mën nañoo fukki at mën nañu nekk tabax dara benn bis gone yi mer yàq lépp bis set ngeen gis ko. loolu mooy ñàkk kilifa nit bu meree ak lu ko mën a merloo bu ànd ak sa bopp am kilifa mën naa fexe ba faj meram te du yàq du tooñ loolu nag am kilifa ko wala li sëñ Bay Jaxate waxoon am kilifa yi li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yobba ba wax. moo tax àdduna ñi ko bëgg a jekku dëgg-dëgg dañuy fexe ba léegi duñu amati kilifa su ko defee ñu jaar seen ginnaaw dafa leen li ñu bëgg a def. moo tax sëriñ bi woote bi lu nit ñi bari ci ron kilifteef la ñuy dox bu dee daayira day am njiit ñu di ko déggal topp ndigalam mu ànd ak ñoom ci loola ñoom it ñuy sof ca sëriñ ba sof ci ku mag ba ci xalifa bu mag ba muy benn baat bu ndigal jibee jóge ci kaw di wàcc ba ak ci gën a suufee bu addee ja tàmbalee ci suuf di yëg ba ca ko gën a kawe murid yi bañ tënkoo ci loolu jumaay Tuubaa bi ñu koy tabax réalisation bu gën a rëy amul ci Afrique alali murid yee ko def tubaab yi ko doon kii pexe may def nañ ko ci ngir gàllankoor wax sëñ Moussa Mbacke radiyallahu anhu da ngay indi ab raay boobu raay kenn xamul mel ay nit ñoo doon gas raay bu mbokk yi murid yii ñoo gas raay bi Tuubaa njare dem jëndi xeer yi ndox Cheikh Amadou Fadal jiite leen radiyallahu anhu ñu tabax jumaay Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne tuxfa la min tuxafi taarix loolu nag ba tey buñ ko seetloo mooy dox saa buñ ci tënkoo rek dañuy dem saa buñ ci tënkoo dañuy dem loolu nag li koy maye mooy kilifteef bu sëñ bi diglee nga ànd ci ndigal la ndax sëriñ bi da lay jottali ndigal yàlla ak dugal la fooy tax nga jariñu saa bu ñu wootee liggéey fexeel ba bu kenn wax ne sew ñaq demu ci yow de salaam daa waxoon ne ku tabaxal yàlla ab néeg bu toll ne tàggum picc boo liggéey ma faye ko pale ci aljan boroom xam-xam yi nee nañ amul jàkka ju tuutee noonu jàkka moom lu mu tuut moom tane tàggum picc waaye waxin la ci ku participer ci jàkka lu toll noonu yàlla faye la njëndi aljan kon jàkka joromb rek fexeel ba si dara dem ci Sëriñ Tuubaa loolu jàngale fu ñu wootee lu baax ñëwu ci moo tax mbokk yu baax yi wuy si wootee mbokk yi ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi ndax loolu moo doon jàngalem sëriñ bi fu lu baax nekk wuy jil lu ñu la woo wuy bu la ci kenn man ndax yàllaay fay te moo tax ngay def te it boo ko fa xasee def fii ma nga fay nekk di am njariñ di la jariñ di jariñ ku ci jariñu sa wàll feeñ kon loolu it àdduna la ko soxla mbokk yi royukaay ndax kenn dana wax ne nit ñi am na foo xam ne soxlawuñu royukaay amul ci àdduna kon wootee bi buñ ko tasee loolu la ñuy jariñ mu des nag kon waaw lu amee noonu njariñ tënku ci xam-xam ci alamalu saalih ci adabul mardi tënku ci xudwa waaye boole ci yeneen ñaar yu am solo mooy jéggale ak jàmm woote bi sëriñ bi woote jàmm dañuy wax ne sëriñ bi ku dem jàmm la ràcc mës ta yëkkatiw ay mësu ko woote tubaab yi ko yóbbuwoon sax demal nañ ba seen bopp mujj bind yëg ne
signeel seen bopp ne ñun ñu ko jàppoon dañoo juum, kii aw ay nekkul ci moom, jàmm dong la bëgg, lu baax dong la bëgg, diineen ji rek ko ñor. ñu def ko lañ ko def, génn ko ci biiri bokkam, biiri njabootam, xusuur yi xalat wala ahlu an ñi tafarraqat ñaata at, juróom-ñaari at yu manqué juróom-ñetti at la ñuy wax, waaye bàyyi xel ne 95 ba 27 sëriñ bi génn ko ci loxoy tubaab bi. waaye téewul lu mu waxoon afawtu anil a'daa'i turan, ndax lan jéggal naa leen, ndax yàlla mu jéggal leen ngir yàlla, ndax jaam bi fu la mën a tooñ delloo ko sa borom, yàlla dana fayul la. loolu it royukaay la ci woote sëriñ bi woote jéggale la, du woote fayonte. màggalu Tuubaa mbokk yi dañ koy faral di wax ne bu fekkoonte ne fayonte la tubaab yu bari dañ ci dee, fu ñu teen tubaab rey ko dañ koy jàpp jaamu yàlla su boobaa. waaye sëriñ bi ñëw ne afawtu anil a'daa'i, yow tubaab boo ko gisee màgg da nga koy teral, maamam wala mbokkam mooy boon Sëriñ Tuubaa de mu ñëw ci màgg nga di ko teral ngir Sëriñ Tuubaa. ndax lan ahsin ila nnaasi tasta'bid qulubahum fa taalama sta'bada al insaana ihsaan. gis mbokk yi rafetal bu nit ñi ñaawal dee rafetal day soppi nit as ab jaam mu nekk sab jaam loo bëggati mu ne ci. kon du woote fayonte, adduna li ko yàq fayonte ci la bokk. kon sëriñ bi woote bi da ngay ne ci lu baax, buñ la tooñee nga baale ngir yàlla. Ibnu Salaam ma ko waxoon, joxal ku la xañ, jéggalal ku la tooñ, jokkal ku la dog. yooyu la joxe ay misaal la ci mbaax, waaye ku la wokk nga xuri ko taxutu gën mbokk yi, taxutu gën di nit bala nga gën da lay wokk nga ne ko baal naa la ngir yàlla, mu xusi la nga ne ko baal naa la ngir yàlla, xam nga ñettee ba day rus bu dëkkee sa kanam lay sëgg. yooyu la sëñ bi dañ ko woote ak jàmm rek nag, lépp looy wut nga wut ko ci jàmm. daana wax jàmm ci la lépp xaj. li koy firndeel mooy suuf su njëkk a sanc moomal ko boppam daay ñëw ne Daaru Salaam, tontu ci ay laaj yu bari. ñi ne woon sëriñ boobu lu muy woote, tontu na leen jàmm lay woote. ñi ne woon kii dafay ñëw di taxawal am nguur, nee na leen kër yàlla lay woote, jàmm yàlla lay woote, boobu mu kenn sama bopp. ñi jàppoon ne aw xeetam wala ay mbokkam la bëgg a yëkkati suufale ci des mu ne leen Daaru Salaam aljanna, ku bëgg dem aljanna lay woo. kon baatub Daaru Salaam rek bi mu ko sosee tudde ko dëkk ba tontu na ci ay laaj yu bari. boroom xel yépp xam ne kii ci yàlla la jëm, ku ànd moom fa la jëmee. kon bu ñëwoon sañ ab dëkk ñu dégg ci luy wane ne kii ko ku tooñ mu fayu, mën naa metti, te boobu kat dañ ko doon tooñ di ko xatal. waaye mu ne këru jàmm, kër yàlla, kër aljanna. loolu bokk na ci yi nga xam ne ay xeem yu jëmmal ne wooteeb sëriñ bii wooteeb adduna la. adduna bee ko moom, ndax li ko lal adduna bépp ko soxla. loolu nag kon war nañoo xam ne ñun yàlla baaxe sëriñ bi feeñ ci noonu, muy Sénégal, muy Bawol, muy Afrique, am nañu sas de. la Cheikh Sidi Ba boo xoon ne al Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. nee na Sëriñ Tuubaa xéewal la ko yàlla jox mbindeef yi la wax. kon teel naa wax kon ne daawatu Cheikh woote bu am universalité la, xéewal la. léegi nag xéewal boobu ndax minal xikma, ndax ak nite la, ndax ak mbaax la nga yor ko yow di ko jariñoo te kenn jotu ñi ci war a jot kenn jotu ci. aw sos la ko faral di wax mbokk yi. ñun waratuñu am jotu ne fii di wax ak ñu naan ay tasawuf du diineeg du nangam, war nañoo wees foofu bu yàgg. daa ko waral di wax dinaa ko wéy di ko wax mooy suñu liggéey mooy wooteeb sëriñ bii, mbaax gii mu indi, njub gi, xam-xam, diine jii, xitma bii, jàmm ji, jéggale gi, nañ ko yóbbu ci àdduna jariñu ci niñ ci jariñoo jariñ ci ñeneen. lu tax am murit fu mu dem yaatu fa. benn murit boo ko fekkee ci barab noppi nga tumuraanke. adduna jëpp xam nañ loolu. booy tukki dem ci benn barab benn murit ne fa yow noppi nga tumuraanke moom. waaw loolu bu yaatoo ci adduna nit ñi tax duñu am jàmm. koo xam ne boo dikkee loo am bokk yow, bu dee benn néeg dana ko bokk yow. ku mel noonu woote boobu suñu liggéey ji li mu war a doon mooy fexe ba nag ñëpp jot.
waaye du suñ ndam nag ñu toog fii ñun rek sëñ Tuubaa amul moroom waaye nag luñ defal sëñ bi ñun ñàkk am moroomu googu ndax fexe nañ ba ñeneen ñi jot ci doon googu mu doon xéewal ndax fexe nañ ba ñeneen ñi xéewloo ko wala dañ ko yemale gi suñu bopp bi ci des it ñu bàyyi xel nag ne loo xam ne àdduna ko bokk yi nag bu leen ko yemale fenn maanaam xol bi ngay jël xam-xam la diine la jëf ju baax la ay teggin la jéggale la jàmm la waaye yi ci des nag barab ba nga nekk kuy suub faw ñu dégg loolu it nag waaye buñ jàpp mukk ne woote bi mbirum bool bool la ba ñu bari jàpp nañ ngi nga doon murit faw da ngay sol caaya turki njareem wala bayla wala am na ñoo xam loolu seeni aada mbokk yi li ñu xam nga sëriñ bi lu mu soxla sol jullit kon ki na feneen boo ko nee col sàngam rek ngay sol bu ñëwuti woote bi yàpp ko xañ de kon faw ñu nangu loolu yi nga xam ne ni barab bee ko laaj ñu yemale ko ci barab waaye yi nga xam ne nag ñëpp ko bokk loolu mooy doon gi mu doon xam-xam ak diine ak xidma ak mbaax boobu loolu moom adduna ko bokk am naa couleur bi muy yor nag ak col ko yi ñuy sol barab bu nekk ak lañ baaxoo sol waaye nag na doon colug lislaam kon bul jàpp moo ko ne ki pour mu nekk murid faaw day solo nii mën naa ne ci beneen barab soxla yeneen sol ko waaye nag na dëppoog lislaam loolu mooy li ci am solo bi ci des kon sas wi ñëpp la lu mel ne tey barab bi xam-xam yii nag daayira yi fi nekk am nañu sas wu rëy ndax sëriñ bi xam ngeen li mu doon bind ci làkku alxuraan la ko bind te àdduna yëpp dañoo bari làkk yu ñuy làkk kon war nañu def yitte ci tas ko moo tax maa ngi leen di woo jàppalante ak ñi yëngu ci xam-xam rawatina daayira Rawdu Rayaahiin di leen nuyu den jottali siyaare si Ahmad Badawi ni ko jiite di leen tàllal loxo ci jàppalante ci bunt boobu ñi ngi dox ci ay jéego tarjama tekki mbindum sëriñ bi ak xalaatam yu am solo yi ci yeneen làkk joxe ko damay wax ne man doy na rek présenté sëñ bi war na nit ñi lim bind te noppi jërul sax commandé li ñu wax nii tekki ko ci làkk yëpp rek jox nit ñi kon muy liggéey boo xam ne ñi yëngu ci xam-xam ñëpp ci war a jàpp kenn ku wet gi nga ma ne tekki téere yi ci làkk yëpp nag jumtuwaay xarala yi am yëpp ñu jaarale ko ci yóbbu ko fépp nag laa wax ndax day mbir moo xam ne koo ko teg ci sa kanam mën naa régler problème yëpp problème mu koom-koom problème mu sécurité yëpp boo delloo ci mbind Sëñ Tuubaa ak i xalaatam man caa génne lu defar xeet bi ak xeet bu mën a doon saa boo leen tënkee ci li Sëñ bi doon dundee yi ma doon wax bi tey bépp xeet bu ci tënku jàmm rek lay am nit ñi danañ liggéey koom-koom dana am ak ñàkk dana dellu ginnaaw sécurité dana fa am ndax jàmm bi day am conscience digg ma boromam lu tal keneen ku lu boppam loolu mooy jàpp li ma jàpp mooy liggéey bi fi ne fa la jëm fexe ba dëkk yëpp tey internet bi nga xam ne tey ab jàlla bu ñëpp bokk tey boo doon wër yenn xalaati sëriñ bi doo ko fekk te caaxaan kër yëpp nag seen lépp nga jëm ab baat ngay bind rek jaadu woon na tey fi ne xasida yi bayit boo soxla boo ci tàppee baat ñu génneel la loolu ñi yëngu ci wàllu informatique sëñ Abdou Khadir ba ñëw aw sas la jàppalante si ñëpp fexe ba loolu lépp dugg ci biir nga xam tey foo soxlaatee mbirum sëriñ bi yiñ naan moo ko wax te wérut yëpp mën a leer làkk woo ko soxla it mën la ko jox ndax war nañ ko mën a bind arab bi mu doon cosaan tekki ko ci làkk yëpp suñ làkki réew mi ak làkki tubaab yëpp ba fu waaye soxlaate sëriñ bi ci ay xalaat buy gëstu bu duggee gis mbir sëriñ Tuubaa ci Maroc menn mbokk gis na Saadu Tulaab doon dox rek ba dajeeg moom ci internet bi ab professeur marocain la da koo jël di ko jàngale ci université ba mu nekkoon ay étudiant boobu xamul ko taalif gis na ko rek mu am solo yëg na ne leer a ngi ci téere bi yàlla dafa ko basiira waaw ñu mel noonu tey boo leen war a mbindum sëriñ bi da ngay jekki-jekki réew moo demee di fekk fa ñuy jàngale sëriñ Tuubaa mbokk yi loolu mooy sas bi li misli haada falyamalil aamiluun kon bu ñuy xëccoo ko rawante nit ñi di coowoo ko werantee ka nañ fexe ba ñun liggéeyal sunu sëriñ ci lu baax lii ko yàlla jox ñu tasaareel ko ci àdduna ba tey nga mën a indi tubaab boo xam ne day ñëw fii di waxtaan ci Masaalikul Jinaan mën naa ba ñu dégg wolof dara ci wolof waaye waruñu jàpp mukk ne faw nag da ngay dégg wolof door a xamoo sëñ bi loolu tuuti na mbokk yi tuuti na
tey boo doon dugg waxtaan yi ñuy waxtaan sëriñ yëpp du génn arab ak wolof ay yenn tuuti français te àdduna nag ay làkk ngi fi yu dul jeex. ñun ñëpp dañoo soxla sëriñ bi dañoo soxla njàngale mii nga xam ne l'islam la simplel tasaare ko ci anam goo xam ne ku ne mën na ci jariñu mu des nag ñu jottali ko kon jàpp naa ne sas wu rëy la rawatina ndaw ñu toll ci xam-xam Cheikh Mamadou Mountakha ubbi bunt hafizallahu taala université bi jàpp naa ne mën naa encadré lu lépp ndax noonu la ko bëggee kon loolu maa ngi woo ñëpp rawatina mbokki étudiants yi ñu fexe ba gën di lëkkaloog ñooñu déedéet wooyu nag ci turu Sëriñ Ahmad ci Rawdou-Rayaahiin ñoo jàppalante ci fexe ba liggéey bi tasaaroo ci na mu gën a yaatoo na mu gën a mate ñëpp mën cee jot loolu daal mbokk yi laa doon jot li maa ngi jégalu di baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa kon comme waxtu bi taxaw na dañuy julli suñu julli